Mbokk yi jërë ngeen jëf. Ginnaaw ba leen gërëmee sant leen am mbégte ci ni ngeen àndeek ñun ci seen site La Teranga point info ak seen télévision YouTube La Teranga TV. Ñuy waxtaanee li jëm ci mbiri Aline Badara Cissé di médiateur de la République, nekkoon fi ministre, nekkoon fi ci première personne yi njëkk a génn ànd ak président Macky Sall. Boobu amul na cër ci nguuru Ablaye Wade, waaye daf fa bàyyi dem toppi Macky Sall ndax ay principe am ak lu mu gëm. Loolu lu ma ci xam mooy Aline Badara Cissé yàgg naa gëm dara, même bi muy sas ak Macky Sall sax di ànd ak moom gën ko jege. Maa ngi fàttaliku ci Pikine, mos fa ñëw ci complexe Léopoldal Sédar Senghor, ñu defoon benn interview man ak moom. Boobu maa ngi nekk Oxygène, ñu waxtaan ci lu bari. Waxtaan woowu lu ma ci jàngatoon mooy ku xam réew mi, ku min réew mi, mais aussi ku am élégance, mais ku am éloquence ci côté wax, xam ni muy waxee, fan lay waxee, mais ku am fit. Ndaxte ku am fit mënta weesu ànd ak Ablaye Wade ak ni mu sosewoon Ablaye Wade dem ba mën a génn ànd ak Macky Sall. Kon kooku am na principe, am na lu mu gëm. Parce que boobu Macky Sall ñu koy bunt xatal, boobu ànd ak Macky neexul. Ndaxte fii sunu réew boo amee jafe-jafe, am ay tolof-tolof, wala nga am ko ak nguur, li ëpp ci sunu askan da lay wan ginnaaw. Ndaxte fii ñu bari privilège lañ gëm. Mais moom boobu gëmul na justice, doon na contre injustice ba tax tey jii mu ànd ak Macky. Bi mu ànd ak Macky doon ministre di ko liggéeyal ba dem ba ne numéro 2 la bu APR. Mais ginnaaw gi seytaane dugg ci Aline Badara Cissé, ñu écarté ko ba kenn déggatu ko ci politique. Mu xool benn kàddu gu rëy, kàddu gu ma neex, kàddu goo xam ne ba tey dama koy fàttaliku, mu ne président yowul balaa minuit di jot, wala balaa midi di jot, wala minuit yowul. Boobu bi mu koy wax Macky Sall egguñu ci tey, fi si réew mi toll tey egguñu fa woon. Te yowul boobu mu ko doon wax ci sa xarit di la ko wax, kon xam na la la doon nalawloo. Bu dee ba Macky ñëw ci jamono naan la lion kii door. Kon gaynde googu Aline Badara Cissé yàgg na ko fëgg naan ko nal yewul, mais boobu ñu bari déggwuñ ko déggit boobu. Kon tey ji mu jot ñu jàngat Aline Badara Cissé, mu ñëw ñu yóbbu ko médiature. Te balaa ñu ko yóbbu médiature, bokkoon na ci avocat yi doon jàppale Karim Wade ci mbiri traque des biens mal acquis. Ndaxte gis-gis bi mu ci amoon ak bi ci ñeneen ñi amoon bokkul, ginnaaw gi mu génn ci. Ndaxte rek at nay xel jamono yu bët, te am na yoo xam ne bu ko xelee nangoo ngor da koy bañ. Munoo nekk ci ab nguur, nguur gi nekk ci procès, ngay contre nguur gi di jàppale keneen. Kon génn boobu mu génnoon lu jaadu woon la ci jamono jooju. Waaye mbiri traque des biens mal acquis bi ci génnee ab diir, ñu def ko médiature. Mu doon médiateur de la République nekk fa, ñu bari di xaar ci moom réserve. Mais depuis quelque temps day yëkkati kàddoom di jouer rôle médiateur am. Parce que ñu bari ñu ngi naan dafa war a am réserve. Mu ne non, réserve ne veut pas dire silence. Maanaam réserve mooy ngay am fi ngay yem ci say kàddu, mais bu caagee ni da nga war a noppi. Mais fii da ngay dégg ñu naan la devoir de réserve, alors que devoir de ñu bari nag da nga ko jaal devoir de silence. Maanaam da nga war a noppi rek, doo wax ci dara. Te am na foo xam ne bu fa réew tolloo noppi bakkaar lay doon. Kon Aline Badara Cissé waxam naam mun na bañ a egg ci benn niveau bi, mais il faut que muy wax. Te li ci gën a rëy mooy jamono gi ñuy falsaañi ak yelle fi doomi aadama yi daf na woon li jëm ci wàllu doxu ñaxtu, lu yoon maye la, da nga ko war di maye, warul doon loo xam ne ko war a xaj kenn. Kon loolu mun na wax ni ci wàllu rôle médiateur am loolu da ci war di wax. Parce que nag li jëm ci li jubale askanu bokk na ci buñ bëggee marche marche, buñ bëggee dox dox. Parce que bu dee ni buñ bëggee marche marche, buñ bëggee dox suñ soxla dox ko, day tax fitna du am. Parce que day tax ku mu ne ci ñun mun a muñal morom. Da ngay gis marche yi ñu encadré te kenn interdire ko amul coow, mooy bu mujj ci opposition bi amul coow. Kon li ma digle woon ñu koy def loolu lu baax la, nañ bàyyi gars yi dox seen soxla. Ndaxte nag di ko def ne kenn du ko fi waxee te kenn du ko fi doxee amul fenn. Te sunu réew dañ ko mooñ ak démocratie. Kon démocratie boobu bu tey ji lañ koy selfaañe, kon mu yëkkati ci kàddoom lu jaadu yi. Beneen bi ci topp, ñu gis ni réew mi am na ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi ba ci dëkk kaw yi, bi ci mujj mooy Fatick.
mu dem fa di def tourner dekk bu mu dem la fay jambat ci askan wa mu genné ko no nguur gi na ci taxaw kon mi ngi rendre service nguur gi mi ngi len di dimbali mais fi ngay deggu ñu né non waro won wax da fa ron nopi da fa contre nguur gi pour man xam ko no contre nguur gi moy ki xam deug da di gëna bu nguur gi bu nguur gi daana ko ko ñëk daaw ndax ablay war bi mi jidé rew mi abdou dem na bay daanu xamne di doga xamne musu mew amna juroom lay jar senegal ablay war dem na bay daanu doga comprendre ni ñiko woron ñi ëpp ci ñom bëggu ñuko ndax tay ji ñi ngi ni di daw fada dem na souleyman deene ñeneen ak ñeneen ñi ngi daw ci makki kon gëmul won ablay war sen porte lu gëmul ak sen jarri kon tay ji sa bëtt bi suufa nga ci sa doomu nday la koy wax ay barre ci sa gëm na ni ku bëgg makki sa alku ku gëm la motax mu nan ko defal sa togaay parce que fek ay maire dañuy dem ci election mais pour Aliou Badr Cissé dem problème fatik dem kaolak dem tamba dem fenen lepp lu fay jambar ci askan wo lay ñukoy joy te meunta egg ci njitu rew mi Aliou Badr Cissé ñew taxaw publiquement wax ko ñu bari nenañ mënon nako def ay rapport diko joxe mais est ce que may nañ ko fu mu ko joxe parce que nak bari na ay lettre yi ngay jëlé man taxaw na ak ab ministre conseil di waxtaan ak mom man ko ministre conseil ba xam jégenam nguur gi Mariko est ce que yene conseil yi ngeen jox ngor gi dina ci jot mëno gawmako nax man limay bind bari na mais limay am réponse bari wul kon jot ci tu rew mi yombul kon tay ji bu den yow bo bindé kenn du ko lire bo bindé do am réponse mais da nga taxaw ci radio yi nga wax parce que bo boy moy rek communication bi gëna gaw nax té jëm la wax ci Fatick tay la ko appel conseil tontu kon waxam bi amna impact kon bu dé Macky Sall Fatick la dëkk té Fatick warta fatigué warta doon dëkk bo xamné da fa wara son kon mi ngi dimbali Macky Sall pour man Aliou Badr Cissé mi ngi rendre service Macky Sall di dem ci dekk bi diko wanni li doxul li baxul li nekul li liwul lol baxna legui nak anam bimu koy defé ci kaw loko wara ci souf même moy xol moy bi ci gën mais boudé ni bu ko waxé ci souf kenn duko dégg mo xox ci kaw ñepp déggu ko kon Aliou Badr Cissé wa affaire yi koy tontu yeen say dañuy nalaw té xamni Aliou Badr Cissé bu mu joggé di japp ci appel bar nañ joggé ton tay ji bobu kenn gisul len won parce que bobu en difficulté la né limay wax ni xamna ci dara bis bobu bi mi ñew pikine Ali Abdou Mbaw la andalon Abdou Mbaw mi donu bu lon député Abdou Mbaw la andalon ak maire pikine S mom la andalon ya nga gis kon ñu comprendre ni kon Aliou Badr Cissé mi ngi jouer rôle légui nak mi ngi koy def normalement wala defuko lolu li teunk médiateur ñom ñokoy juger mais bu fatini Aliou Badr Cissé politique c'est là te kenn mënu ko genné ci politique képp ku yakkaré Aliou Badr Cissé mënu ko ko def médiateur pour nopi roko da ngay naxta bok parce que ben du estilam ben ñak ko fayda nonu ben ku gëm bopam la ben ragalu dara te min rew mi te nek mbiri Aliou Badr Cissé ne ko def numéro 2 bu APR est ce que amul ay ambition politique yi nek ci souf doxam bi mom tan Aliou Badr parce que doomu ndar la ta intellectuel la min rew mi te sofu wa rew mi sofu len parce que dafa éloquent mu na wax xamna fi mi wax xamna fi mi laal bu laalé ci anglais bi nga xam bu laalé fi te yor na yenn ministère yo xamna tay ji dalay may envergure sur le plan international ministère des affaires étrangères da am lum lay may nga réseauté ba bis ñew ñu dindiko fa xamu ñu raison yu tax ñu dindiko fa te jamono joj ñu ngi doon wax nam APR amul structure mo ne ko numéro 2 bi est ce que nekul Aliou Badr Cissé day préparer l'après Macky moy après parce que après 2019 même bu Macky gagné Macky mënatul nekkat candidat pour benen élection à moins que mëna def bëgg 3ème mandat te lool sénégalais duñ ko may kon Aliou Badr Cissé est ce que nekul di wajal bopam parce que tourner yi ñu def aussi politique il faut que reconnaissance la pour nit ñi xamé la mais aussi né nit ñi yeglé mais fepp fu mi dem mi ngi xol jambati askan mi ngi koy wax wax yoy mi fay wax mais dina gagner quelque chose bo xamné ci walu sympathie lo xamné tay ji géopolitique la mi ngi mel tay ji Macky Sall bénéficié wu na lo ci ak Ablaye Wade parce que Macky Sall jamono ji ke Ablaye Wade defé directeur de campagne mu wër dina fa structure PDS lool ci le bénéficié wu ba bi mu gënné nguur gi amu problème pour mëna taxuwaat ci kanam askan wi boobu xamee nañ ko tey jii man maa ngi dëkk Kër Massar ci 2007 2008 2009 gis naa Macky Sall ci benn quartier bi ñu wax Alhadji Paté dëkk boo xam ne miinuñu ko ci Kër Massar ay pël ñoo fa dëkk terrain Grand Médine ci jamono jooju
ngeur romb mo waxtan ci ak ben kilifa nako me waaw Macky Sall la lay def mu ma ki def bëgg dara te mu defal ñaan rew mi lay jël parce que fimu tak tankam fi bari politiciens fi tek tan tak kon ku minor rew mi la ali ba dess ci tam te nekul ci tank yoy parce que mimi touré mo jikko na nek ci tank yoy me da ko dam parce que mom Khalifa Sall moko yob retraite politique moko ray parce que dañ ko duggal ci combat bo xamné dafa télon ci mom moy damay ñew som Khalifa gagné ko Dakar bo xolé légui exilé na néna Kaolack lay milité kon mimi touré mi ngon ci tank yoy parce que bimi nek premier ministre minon na rew mom tan amon na dañé won na walu sympathie tay ji Ali Badr Cissé mo nek ci tank yoy kon liko gaay bëggone tek dil nako demal média tour nga teud nalawi bul fenc ci télé bul fenc ci radio chaque année rek nga indi sa rapport dem teud nalaw bu werde ñu jox la sa alal nga lek ko dem togi Ali Badr Cissé duko nangu kon Ali Badr Cissé amna lu nek ci suuf man sama xalaat waxuma dafa am de sama xalaat moy amna limuy dox ta amna limuy wajjal pour ëlëk té est ce que sax du dil parce que nak bo xolé ci bir APR budul Macky Sall amul ku am charisme sur le plan politique sur le plan historique hein légitimité historique sur la légitimité charismatique nga gis légitimité politique lool lepp tay ji bo ak légitimité traditionnelle parce que en politique il faut nga am ñetti da ngay am légitimité politique am légitimité historique am légitimité politique am légitimité traditionnelle té lool bo xalé Ali Badr Cissé ak expérience am nako mais ci bir APR ñi am lu toll non bari wul té Ali Badr Cissé ku jégué Touba la té Touba ci walu politique da am lu ñi lim lay indil kon man pour man duñu jëma egg ci yuxu bi day yam ci yax bi mais ya quelque chose est ce que sax limi def ni and ci ak wa APR est ce que limi def ni est ce que du l'après Macky parce que da Macky Sall ñaanul yalla même bu gagner 2019 2024 mu perte ngour gui di dem ci yeneen loxo yu wa APR ñing fu don tuddu Aliou Sall mu rasou mais Aliou Sall sañu ko don parce que gis nañ fi mbiri Karim djigul won Ablaye Wade djigul Karim kon Aliou Sall ak tioli ko top ci personnel gu yoy mom moy ñew di nek numéro 2 pour remplacer Macky gowmako benen bi ci top moy ci bir APR Pape Alé Niang gis nako wax ci ab chronique am ne bari na ci ño xamne tay ji ñi ngi out sympathie ay Amadou Ba amna ñi out xaliss amna ñi out ay réseau parce qu'il prépare l'après Macky te ci solo waxon nako fi moy bu wéso 2019 APR day tax nak ku ne day demal bopam outali bopam est ce que Ali Badr Cissé nekul ci tank yoy kon ya andi su ross amna lu xew lu ñu waxul amna lu xew lu ñu waxul légui nak ñi ngi nane Ali Badr Cissé fo am réserve fo nak mais réew mi ñu wara am réserve bari na tay ji mbiri Khalifa Sall mi ngi fi mbiri Karim Wade ay nit yo xamné xamuñu dara ci yoon ñi ci wax dina ci dik ci benen chronique ministre bi ndek walu ndox bi lu ci yoon mom mu du rek le problème ndox bi mu nane ay lobby CDA wo ay lobby li Mansour Faye mais ñu xam dëkk Mansour Faye amna lu ko day le vin nañu jox ndox mu nane sangu ba set nax dafa tank lolay xaar ci mom ak yeneen ño xamne tay ji ñu ngi ci ngor gi ñu waron am réserve ci walu yoon parce que nak pouvoir ñett la assemblée nationale ay maire ñu ngi jité groupe parlementaire ben bokk yak ay maire ñu ngi war na wax ci mbiri Khalifa Sall ba di ci en position di commander mbiri li alors que législatif bi ak li jëm ci judiciaire du ben pouvoir ku ne dafa am ci glu guyam maître Omar Yum mi ngi présidence keneen ak keneen tay ji même ñi farak Khalifa Sall amna ci ño xamne ñom tax da no waron nopi wolu justice bay ko mu atté ndax tane li procureur la sene jabi wax ak yeneen juge wax ko ba tay ji tay bo gene yeneen juge ñu ngeen di wax ci mbiri Karim Wade ak yoy kon tay ji amna ci tay ji nampu de ni ñen ñi mën nañu doon ay juge couché yo xam day sukk ci kanamu yoon ngir lu mu wax ñu def ko mais amna ci ño xam ñi ngi siggi di am lu ñuy bañ kon tay ji ñi faré ci exécutif bi nonu nopi te tecc lam te xamna amna lu leen doy mbiri ocean mi ngi fi mbiri ndox mi ngi fi mbiri lek ak nan mbiri leneen ak leneen nan wacc ci terrain bi mbiri mbay mi rek le problème sénégalais yi justice ñu bay ko mu def liggéeyam bu atté ba paré ñu xol fa la wane di mu jek gëtam bu boba dinañ ko mëna commenter mais fi ak dossier bi mu ngi nek en cours ñi ngi ci ne amuñu droit diko commenter ci benn niveau bi ba di ci sori mbokki kon ñu leen di jaajeufal bu baax ba benen inshallah ci sen site la tirang.info ak YouTube la tirang tv ci khalatou bun khatam.